li ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak sunu bokk yi jullit yépp ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah te baal xel bis boo xam ne saa bu jant fenkee so mu gën di jege si mu mel ne dañoo takk liñ am lépp di daw wutali bis booba daw di ñu wutal si tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci waaw ak déet bokk yi guddi yi ak bëccëg yi mooy def nit ndaw ba yàgg mu def ko waay ba yàgg mu def ko góor gi ba mu xëy na laaj dootuma dara su àggagul foofu it guddi yi ak bëccëg yi mooy xëy tëral nit ki ku ne di ko seeti ndax bu wérati yal nañu ci Yàlla musal li feeg guddi yeeg bëccëg yaa ngi ñëw di dem li ñu fi doon am di gën a wàññiku ci ay fan waaye lu fan yi gën a wàññiku yi dig ba gën a jege si bu ñu xamee nag ne yàlla rek moo fiy des ñun ñëpp dañuy dem ak nu ñu mën a toll ak lu ñu mën a am danañu sàmmonte bu baax a baax waaw ak déet ndax kat ki am texeeg àdduna mu jëme ko àllaaxira mooy koo xam ne lu ñëw ba jàll neex caa waxal rawati nag neex caa waar boroom xam-xam bu mag nee na ñett ñii ñoo am ci kaw suuf kenn ku ci nekk war naa bàyyi xel waaw ak déet nee na koo xam ne daa am cërub àdduna moo xam muy daraja juñ ko jox mu man lu nekk war naa sàmmonteeg waaw ak déet ci ay waxam bu fekkee xelam nee na yar ci Firawna bokk yi Firawna teraangaam ja neexutut a am waaye ba teraanga ja baree ba bari li tax boroom daraja war koo fàttaliku dem na ba daanaka ni ñu koy waxe xàmmetu ndeyjooram ak càmmooñam ndax koo xam ne doomi diw ak diw la dem ba yàgg mu naan moom mooy yàlla kooku xamatu fu muy teg tànkam bam naan mooy yàlla nag xàmmeetut waaw ak déet ci ay waxam ana rabbukumul a'la wax nañu ne ba mu ko waxee seytaane dana wëqit ni lii ma musuma koo dégg naa ko wedde yàlla nu nekk ku tege di fu ne ku ko tege di fenn ku ne waaye dem ba di wax nit ñi ana rabbukumul a'la ak maa alimtu lakum min ilahin gayri kooku xàmmeetul waaw ak déet ndax teraangaam ta kon ku ci yàlla jox teraanga koo mën a doon bala nga naan waaw wala nga di déet fàttalikul Firawna waaye koo xam ne daa bari alal ba alal ja tax na xàmmeetut waaw ak déet it na fàttaliku Qaaruuna alxuraan nee na dem na ba àgg ci alal caabi yi nga xam ne mooy ubbi ak a tëj fa muy def ay bagaasam dañ koy def ci cëf ka waaye nit mënu ko ŋàpp da koy lëjal fa mu tàmbalee dem ba xàmmeetul waaw ak déet mu ne lii lépp xamoon naa ne danaa ko am nit ñi di ko ñee yaa layta lana mithla ma utiya Qaaruun innahu la du xadin azim kii moo am muur dëgg ak a neexoon ñoom ñu mel ne Qaaruun nit ñi dañ ko doon wax waaye ña nga xam ne xàmme nañu waaw ak déet dañ daan xàjji nit ñi naan leen waylakum sawaabullahi xayrun liman amana wa amila saalihan wala yulaqaaha illa saabirun waaye
waxuma Firawna mujj waaye Xaaruuna fa mujj ba mu demee ba xàmmeetu waaw ak déet ndax alal yàlla dafa digal suuf si mu ne ngayeet Xaaruuna dugg ci ak la maam mu ne kepp tëju fa xasafna bihi wa bi daarihi al ard fa ma kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min al muntasirin Firawna fa mujj ñépp ko xam waaye it koo xam ne dañ ko naan askan sàngam nga bokk mu yëg ko ba xàmmeetul waaw ak déet na bàyyi xel ci ne aw askan amul solo na xool rek ku ñu daan wax Abdul Uzza di Abu Lahab moom moo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn baay ak la ñuy bokk lépp ñoo ko bokk xanaa kooku aw askanam ginnaaw yonent bi ci la suñu doon am ay sant ñu ne ñooy bokk wenn sant xanaa kon la ko dal du ko dal ba ay alquran wàcc ba naan tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran daata lahab wa imraatuhu xammalatu alxatabi fi jidiha xablum min masad kon yett yooyu lu ci dem bay bëgg a jéggi ab dayoo bu nammee fàttalee nit ki waaw ak déet ba buy wax du ko seet bu dee borom ak daraja la na bàyyi xel ci Firawna fa mujj amantu annahu la ilaha illa alladi amanat bihi banu israil ba ni muy faatoo na mu ca bokk yàlla ne ko weesu na alaana wa qad asayta qablu wa kunta min almufsidin yan ci yàlla musal waaye fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya ba bu yàggutoo ñu ngi ñuy wan naan kii mooy Firawna yàlla la mu ko diggoon gis na ko fii muy jaarale gaa yi moom du ko fa jaarale dana fi bàyyi aw yaramam nit ñi di ko gis di ci yéemu naan kii moo doon def loolee kon boog kenn du fi des nattu nag day am ba nit ki du fàtte kam doonoon ba dootu xàmmee waaw ak déet waaye bis yi muy guddeeg bëccëg ñu bari ñuy wax nañ ci waaye luñ ca wax du tax wax jeex ca ndax kat moo yóbbu nit ñi fañ jëm mi ngi mel ne ku dugg luy dem rek toog bi mu toog Sëñ Tuubaa joxoon na ci misaal borom Tuubaa ne de leen xool ku dugg ci saxaar toog ba mu toog moo ko yóbbu fa mu jëm te toog bi jógewut fa mu jóge fa mu toog fa mu nekk li mu dugg mooy dem ne du ngeen toog bisub altine ba yàgg ñu ne tey la waat altine ñu ne ah kay mu ne altine jooju yëpp jeneen la tudd diggante bi lu ngeen fi defutoon tudd leen ko def te lu ngeen fi waxoon it waaw wala déet bis yi moo leen di àtte ak guddi yi suñ fi jógee it faw ñuy nett laan diw moo ne fi woon waaw wala déet yàlla na loo xam ne su ko ay sa déggee rek mu neex a nett moo ne guddi yooyu ak bëccëg yooyu it day yóbbaale suñ jëf yañ ca jëf te kenn yëgu ko néewuñ waaw ca kaw wala déet ba nit ñi di ko dégg waaye ñoo ko jëf ba kay bind ko ba yóbbu bis bu set mu laxas ab dossier yóbbu day jekk lool jaadu lool léeg-léeg ku ne lam def xam na ko xam na ñam ko séqal mu faral bàlleen ma àq léeg-léeg mu wax ci aw làmmiñam kam ku séqaloon lam ko def ba tax mu di ko baalu àq waaye am na ñooñu nag dañuy tooñ ñépp moom te doo mës a dégg ñu ne bàlleen ma àq yooyu li ñuy toppante ba faaw la waaw la wala déet la moo tax nit ñi dañuy fàttali ko rek bis boo gis rek am na ku ci juddu woon muy at mu dem ci dundam lam ci gën a fàttaliku mooy yu neexee rek waaye yu metti da koy bëgg a fàtte te fekk ñoo fi bokk di nekk bu ko defee mu daal di taxawal bés boobee di ca fàttaliku bis ba mu amee nangam rek waaye bis ba mu defee nangam yàlla te xamul yàlla jégal na ko du ca bàyyi xel moo tax ku settantal alxuraan dëgg dana ci fekk ay alxuraan yu bari yu woo nit ki muy xool la ca kanamam te fekk la ko koy wan mooy day geesu gannaawam fu mu ne waaw wala déet waaw wala déet nag bokk yi li tax mu mat a
baal xel lool déet sax daa mel ne mooy xaw a tane waaw jëkkee déet mooy xaw a tane ndax ñene woon xërëm yañ doon jaam mooy yàlla foofu dañ na fa yàlla déet waaye bañ demee ba wàññi ko wan ko gannaaw delluwaatuñ ca waaw seen waaw ja ba fi ñu toll nii ñu ngi leen koy natt leen ndax géesu watuñ seen gannaaw te bañ koy wax dañoo settantal ba ne waaw nettali nañ ci nettali yu kenn wuutee gut ne Seydina Omar ba muy aj Makka wala mu doon umra daal dem na bay bëgg a fóon al xajar al aswad yaram mi daw ci jàkkar la aw doj di ko fóon ak a nabb na ba delluwaat na ko newoon naa waaw ba ko yonent bi waxee ba fii ba ma ko waxee yonent ba léegi waaw laay wax su ma gisoon yonent bi di la fóon di la laal du ma la laal mukk ci àdduna bokk yi nag waaw nga noonu am na ko kit daa sàmmoonteeg waaw muy Seydina Alxasan ba ko soxnaam joxee la mu koy jox ba amatul yaakaar ci dundam nee nañ ko ba tàyyi wax ni ko mu doon mooy du ko wax ndax dana ko lu metti metti say mbóot moom yi dox sama digg yow kenn du ko xam ku dul man ak yow ak yàlla te moo ne sooy woon diw ma jox la ma lekk dana am fu mu jaar ak moom waaye dana woon waaw danaa ko yor danaa ko sàng sutura ba du ma wax daraam ba mu ko joxee loo xam ne ca la doxee génn àdduna ñeneen ko ba tàyyi ko la ko jox nangu ko wax waaye mbokkam mayit ba ñu koy woo ci réew moomee ñu jële bakkanam ci dogalub suñu borom bi la ko yóbbu dane woon danaa ñëw ba noppi dane woon waaw rek ba noppi ku ne ñëw na diisoog moom ci tey ngaa bañ a dem ndax ñooñu lii ñooña laa mu ne nee na waaw ba noppi su dul wax déet mukk kon bokk yi waaw ak déet ba xam ne bakkan mën na caa des mat naa sàmm yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te dimbali ñu ba buñ naan waaw walla déet ñu seet ko settantal ko ba mu doon lu ñuy mën walla lu ñuy bàyyi lu ñuy mën a def walla lu ñu def nit ñi nag teguñu ko fenn dañ naan waaw du booy ay lex kay dañ ca àggagul rek waaye amul lenn luy jàll loo xam ne yàlla bind ko fenn di nekk bis mu ñëw mën a ko bëcc jox la ko nga jàng ko te waaw gémmiñ moo koy wax léeg-léeg tuddoon naa fi bëkk démb wala ay bis ba la weesu yëkkati loxo di àddu waaye noonee it yàlla tudd na sa gémmiñ waaye fa muy wax loo gémmiñ mooy iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba mu di wax ñëpp dégg mu naan maa defoon nangam maa defoon nangam ni ko lenn gi suñu mbokk yi dëkk ci Afrique di defee su fi nit bàyyi ko dañuy woote ay seede dañ naan ku xam ci moom lu baax waxal ku xam ci moom safaane waxal su ñi xam ab safaan naree gën a bari kilifa jataay ba daal di dagg jataay ba na ne ko ñëpp ñaanal ak njëggal waaye loolu nag bokkut ak suñ mbir noonu moo ne ñooñu day bokk yi nekkuñ ci lislaam waaye ay jikko la ñuy sàmm kuñ ne kay wax la nga xam ngay wax lu metti metti da nga ci xame sax ne ñiy wax dëgg ba léegi mi ngi am ndax ku faatu tëdd na ñaw mënatu dara ngay wax ay jaar-jaaram yoo xam ne kenn bëgg koo dégg loolu mooy dëgg xam naa des na ko defal bés moom itam ñun nag dañuy seet na mu gën a baax rek na mu gën a rafete nga xam ne léeg-léeg ngay wax ci kook la nga cay wax naan waaw ku fi bàyyi ko moom ñëpp waaw la ñuy wax te waaw kese nekku fi déet dafay nekk waaye lu baax lañ cay sàmmonte ak jur ñoom di leen bàyyi xel ba lu baax daal lañ cay wax te kookee bu mënoon a jóg dana ko ne lii nga wax kat am na ci loxo yi ñu ndax moom kumpaam dañ ma kon moo waaw déet ko noonu yàlla nag ngay def ci kenn du sax ku ne dana la fi jëlee ne ko tax yaa fi des
dafa in mitta fa humul xaalidun ñu la fi jëlee ndax fa la fi jëlee moo ci des kullu nafsin kullu jooju kullu nafs kullu nafsin daa'iqatul mawt waaye diggante yi ñu fi dundee nag des leen fi natt des nañ atom ñi alal ba dutuñ xam waaw ak déet nit ñi du fi leen digtal sax déedéet ndax bëgg lu leen neex waaw rek sañ nga ko man nga ko doo seen morom weesu nga foofu rek ba dootu xam ne dafay def tànk faam waaye ku fi am askan wu ñuy wax rek léeg-léeg ñu fàtteloo ko da doon baax ñu ko fàttali askan bi bokk ndaa ko démb kat dañ doon bañ lii ak waaw dañ doon bañ waaw ak déet am na suñu diit lañ doon bañ lañ waxoon bañ faat leen am na suñoo xam ne waaw lañ waxoon bañ faat leen ñu ma ko junjalee ci ñaar ñoom si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye natt boobu mooy nit ki dana nekk ci jàmm ba defe ne du jeex bu dootu xam fa ne tànkam mu saalik waaye dana nekk ci suite yi ba tax koo wax waaw te fekk bu guddoon wax waaw di topp ko nag wala mu nekk ci xéwal ba léegi bu mu fi amee xamul war na fay amee wala wala fa amee waaye bakkanam doo mën topp ak xéwal bi ci ñetti xeet la yàlla ñu ca musal ñu xam ne nag lu ñu wër dañuy mujj tase ji fànn yoon yi wuute ak lu ñu soree dañuy mujj tase ji bis boo xam ne bii dara du fa nëbb yawma tubla sarair yàlla na yàlla ko dégg topp te musul seytaane ci bakkam wa